tey est-ce que am ngeen satisfaction ci deuxième journée par rapport ak première journée. waaw deuxième journée bi moom wax dëgg yàlla yëg nañ suñu bopp bu baax boo xoolee nii stade bi mel nii nga gis xam ne gars yi mbëri doon tëgg bee paase ak bii bokkul waaw. mbëri ngeen tëgg bee paase ak bii bokkul mais mën nañu xaar seen troisième journée Thiet de production ñëw indil ñu lutte frappe maanaam bëre dóor. waaw bu troisième bi journée bi passé incha allah beneen journée bi bëre dóor lay doon waa di wax gars yi ñu xaar ñu. ci ban mois la. non ñoo ngi xool rek ki wagul nag mais incha allah bu troisième journée bi jàllee nii incha allah si boobu la ñuy nekk. ngeen andi ceeg Lougaré TV première journée ak deuxième journée est-ce que troisième journée bi mën ngeen ñu indil ay mbër ci plateau Lougaré TV. waaw loolu day am incha allah loolu bu leen ci jaaxle waaw. jërëjëf jërëjëf. le jeune promoteur am na solo. moo yore organisation am na solo ñu lim moom Thiet daa mel ni daa daw. macha allah ñu libéré la rek nga dellu si organisation bi. ayca mu ngi noonu bokk yi arbitre la waat na grand combat de la soirée 18h23 jóge nañ si mi-temps. del si nañ noonu si deuxième mi-temps bi. Sa Thiès ak Sorale. waaw Sorale nag daa jot a am ñaari avertissement bu dee 3 avertissement la dañuy dugg ci reliquat am yaakaar naa ni sax fii nañ koy disqualifié ndax lutte simple la. bu doon bëre door lay doon 5 ndeysaan. waaw ndax ñoom bu combat yi jeexee xale yi dañ leen di sonal bu combat yi jeexee xale yi dañ leen di sëxatal duñ leen may ñu nooy duñ leen may ñu def xam ne journée bi passé dafa amoon sarfaañoo moo tax tey mu indi ay garde corps am ànd ko ak ay magam ànd ko ak ay xaritam lim am car macha allah promoteur buy doog a ñëw musu koo am musu koo wone mooy li ma la doon wax sànq Amet Ceddo jàmbaar la champion la ndaanaan la Mor ba léegi ñaari xale yi niñ doon bëree noonu nañuy bëree déedéet changement amagu ci changement amagu ci Eumeu Sène Balla Gaye duñ ci wax loo bëgg ñu wax ci Eumeu Sène Balla Gaye duñ ci wax loo bëgg ñu wax ci troisième combat waaw troisième combat mënul nekk neexut neexut nañ dem retraite loolu mooy ndeysaan ñu ngi noonu loolu mooy combat de retraite lan moo mun a xew en tout cas de toute façon bul yaakaar ni combat bi fii lay jeexee match nul déedéet avertissement am na 2 avertissement pour Sorale Bébé Sa Thiès amagul avertissement dem na mi-temps ñëw am na luñ ko conseillé loolu lay bëree gérer le temps bi manœuvrer sa adversaire xañ ko sa bopp xañal mu jàpp la bañal a génn jël avertissement bu fi jeexee nga am ndam. waaw parce que reculer boobu noonu muy def noonu du yoon. waaw day jël benn avertissement mu ngi noonu Mor dina jël benn Souleymane loo wax nga ni ban combat nañuy tëggaat. waaw diggante am na avertissement Bébé Sa Thiès. Bébé Sa Thiès am na benn avertissement actuellement 2-1 pour l'instant. balaa ngay jël deuxième muy 2-2. instant bi Bébé Sa Thiès yaa avantage bu doon may sóoraale man it dama koy bëreloo dox ci kawam sëqatal ko génne ko saako yi jëlloo ko deuxième avertissement ñu tolloo jàppante ñoom ñaar mu ngi koy accéléré xanaa dañoo dégg ana mbot bi Bébé Sa Thiès ana mbot bi foofu moytul mu yëkkati la ba ci kaw dóor ci suuf taxabal tegal 16 wala lan jéggi nañ saako yi avertissement mbaa du amaat Mor déedéet avertissement ndeysaan mu ngi noonu Paul da koy bàyyi jeex na ñëwal mu ngi noonu bëriwaat waaw dañoo génnandoo moo tax. ñoom ñaar dañoo bëre ba génnandoo waaw mooy yoon ñu ngi noonu si ralenti bi ñu koy woonaat fii la action bi démarré tegal 16 amoon na fi mbot am na fi lu ne wonoon na fee am Paul dalee na baal. Sorale nag xeetu bëre bi des na. kan la Sorale. waaw daa am poids am doole waaye xeetu bëreem des na waaye mais kii di Bébé Sa Thiès moom mu ngi bëreeg moom ndax li ko Bébé Sa Thiès di may bu doon beneen mbër la ba léegi kenn waxatu ko tegal 16 na ko mu daal di jaaxaan. Sorale fu muy yéege Bébé Sa Thiès bu ko fa Bébé Sa Thiès yeggoon lamb ci jeex. loolu laa lay wax nii loolu laa ndax Bébé Sa Thiès li muy mayee dafa bëri. Sa Thiès bu matul est-ce que du jël deuxième. non day jël deuxième avertissement mbaa mu daanu. mun naa jël deuxième avertissement mbaa mu daanu ndax adversaire kenn du ko xeeb te Bébé Sa Thiès li muy may day bëri gis nga dina jël deuxième avertissement. léegi tolloo nañu avertissement. non xaaral ñu xool Paul lan lay wax. tolloo nañu avertissement daa sonn Bébé Sa Thiès dafa sonn. il est fatigué avertissement mu ngi noonu kon nag gars yi mun ngeen xalaat ne match nul mun na fee am mun ngeen xalaat ni mun naa jeexee par avertissement doxalal Souleymane. waaw léegi dafa mel ni mi ngi noonu moom Bébé Sa Thiès daa mel ni ku fatigué xool day naxasaale rek day naxasaale gis nga ku ci kontaagul kontaan bu doy boo ñëwee fii ci suufu arène nationale bi dina feeñ may wax ak yéen Diop 2 wàcc na ci oto bi
mi ngi noonu wàcc di saafoonteeg ay supporters moom Diop 2 temps yi weex daa xew ak tout blanc Diop 2 mi ngi noonu sol blouson tuway bi blanc yére bu blanc ak benn kaala bu blanc waaw ci ralentir bi dama nekk feneen ndax tamit bëgg nañu li xew ci la nga xamante ni moo xew yëmbal ralentir baa ngi noonu Bébé Sa Thiès ak Sorare bu Medina génne na ko est-ce que ñoom ñaar duñu tolloo waaye lan moo xew mooy avertissement am na lu xew ba Bébé Sa Thiès ñaari adversaire yi taxaw mais Sa Thiès dafa mel ni dafa xaw a sonn daa sonn mais taxi ngeen moom mënut a yàggee nii mënut a yàggee nii parce que Paul a ngi koy reetaan. day noppalu waale. xanaa xamoo xale yi dañoo war di entraîner Mor. Paul ci boppam mu ngi koy reetaan. moo Paul xam na lépp. ndeysaan Abdou Sow la waat. ma ne ko Paul suuf la waat na. Abdou Sow la waat na. day ñëw na kon. Sorale mais est-ce que xam nga Bébé Sa Thiès bi Sorale wul Sorale. Sorale mooy Sorale Bébé Sa Thiès. doxalal. ndeysaan mu ngi noonu. Sorale ak combat bee ngi noonu. Bébé Sa Thiès. 28 minutes moo jot. bëri nañ ba mi-temps ku si nekk am na 2 avertissement. fi nga téye baax na de Sorale da koy daan da koy wër ndomb Sorale daan na ko. ay la tegal sees. Sorale daan na ko toog ci kawam daal di koy daan ba toog ci kawam. daan na ko toog ci kawam moom Sorale. moo tax ma ne la li muy maye Sorale bu ko suivre da koy daan ba mu jaaxaan. Sorale daan na ko toog ci kawam Sorale geñ. Sorale na Bébé Sa Thiès. ba daan ko ba daan ko. Sorale na ko ba daan supporter yi jëlal ma waa Medina. Sorale daan na ko bu Medina daan na Sa Thiès bu Guédiawaye. noonu la ko daane ndeysaan mu ngi noonu da koo daan supporter yi kontaan nañ jëlal moom ralenti bi wër ko ndombo daal di jël tànk bi jàpp ci ngemb li ba mu baax muy rasu mu tegal ko 16 Sorale am na xeetu bëre bu nekk ci moom de tegal 16 yëfam la tegal 16 kele bu mokk la ci moom tegal 16 mën na ko mu ngi noonu tegal 16 la ko daane noonu la ko daane ndeysaan waaye kii fu mu jógee kii lu muy daw waaye yow booy yow looy def nii man daal man booy yi jaaxal nañ ma ne ko man daal man booy jaaxal nañ ma ndeysaan mu ngi noonu jox nañ ko ndam li moom Sorale waa Medina yaa ngi noonu kontaan nañ di ñëw si seen i mbër mu ngi noonu ndeysaan Sorale daan na jël bu rëy daan na ko jël bu rëy moom mooy Bébé Sa Thiès Bébé Sa Thiès nag ñàkk na drapeau Cheikh Super Jamono Bébé Sa Thiès su jëloon drapeau Cheikh Super Jamono lay gën a neex yaakaar naa waa Guédiawaye ci nañu Super Jamono dem na fi nga xam ne mooy Medina waaw loolu yoon la ndeysaan drapeau Cheikh Super Jamono dem na Medina Ahmed Ceddo production bismillah ñëwal ni Souleymane drapeau Cheikh Super Jamono dem na Medina waaw dem na Medina ci Bébé Sa Thiès mu nekkoon combat defe naa dañuy wax ni Ada Fass ak ki nga xamante ni moom moo doon Sa Thiès Sa Thiès waaye mun nañ ni Ada Fass bu ndaw daan na Sa Thiès bu ndaw Ceddo ñu ngi lay nuyu di la ziar bis bi ala daw mi bis bi neex lool grand combat bi lii lañ bëree ñëwal ma ci grand combat bi lañ bëree ba pare Ceddo grand combat bi moom lu ñu bëri rëy na maa ngi ko doon seetaan sànq dama xawoon a génn ngemb li daal di koy tegal 16 waaw da ko jàpp daa jàpp ngemb li tegal ko 16 da kaa ëpp doole nag looloo tax loolu laa gis ok bis bi tey yaakaar naa ne ala daw mi na bis bi tey yaakaar naa ne ànd na ak réussite lan nga ñu mën a wax Cheikh Super Jamono ñëw na waaw Cheikh def na lu rafet di ko ñaanal lamb bi mu jëm yàlla may ko si ndam muy contre moom Mama Lamine mu nekk la 14 juin waaw di leen félicité bu baax a baax di leen sant bu baax di leen gërëm di sant sama ñaari waajur surtout sama yaay tey sonn chaque jour si man di ko sant bu baax di ko ñaanal yàlla na ko yàlla may gudd fan a wér di sant tamit sama waajur bu góor di ko ñaanal tamit yàlla na ko yàlla bàyyi fi yàlla na ko yàlla bàyyi ba si kanam a kanam a kanam yàlla may leen wér ak gudd fan ak wér gi yaram. prochaine journée kañ. prochaine journée si mois de juin bi le 18 juin laa war a ñëwaat fii. le 18 juin. le 18 juin incha allah laa war a ñëwaat. Ceddo combat bi taxaw na wala taxawagul. grand combat bi nag taxawagul mais maa ngi taxawal ay combat. ay te wuyul Souleymane. Ceddo ziar na la ma frère Souleymane maa ngi lay ziar bu baax a baax. da nga maa bàyyi quoi. non bàyyiwuma la sax. ni ngi lay jaajëfal sa deuxième journée. tey boo nattee première bi ak deuxième journée bi. boo évaluer ñaari journée yi est-ce que am nga ci satisfaction. waaw am naa satisfaction bu baax a baax a baax surtout ma journée bii nii ndax lépp looy gën a dem rek di gën a am expérience waaw di gën a am expérience di gën a am motivatif xam nga. par rapport ak seen ñaari chaînes yi di la gunge. ci say événement Lougaré TV yow xam nga ni doomu Guédiawaye nga ñëw ñu liggéey ci naka nga gisee déjà visibilité yi nga xamante ni mooy Ceddo production banlieue bi
vraiment ñu ngi leen koy jox. waaw di ko rafetlu bu baax a baax di wax ni maa yéen moom yaakaar naa ne ay frère lañ yéen a ma yar te ñoo bokk tamit dëkkuwaay bokku géejawaay te man lépp lu may def rek dama siy jiital géejawaay kontaan naa bu baax gis naa liggéey bu rafet na trop. nooy def ba boole champion yi ndax da nga jël géejawaay dem Medina. waaw actuellement actualité lamb nekk géejawaay ak Medina. waaw ni ma def ba boole lamb xam nga man damay ànd ak mbër yi. waaw loolu moo tax fépp fu jeune espoir nekk rek dama koy xam bu baax a baax moo tax ma boole ñaari mbër yi. waaw géejawaay ak Medina. ñu ngi lay xaar ci beneen journée. waaw incha allah le 18 juin laa bëgg a ñëwaat fii arène nationale. loolu lambu dóor lay doon wala lambu simple. lambu simple lay doon maa ngi si simple bi ba si kanam ba samay kilifa yeewu ma incha allah. ak sa doomu day daam si ñoom. daam mu ngi fi ñu ngi doon dégg na tey suba rek. macha allah waaw ñu ngi doon dégg na tey suba. mun nañu xaar jour chef de production tëgg daam signor. waaw grand combat. incha allah incha allah. ñu ngi yàlla millions yi ñëw bëgg nañ ko bu soobee yàlla dinañ ko. mën na ko yàlla millions yi ñëw. jërëjëf ñu xaar bébé sóoraale di encouragé bébé Sakess di ko encouragé bu baax di félicité bébé sóoraale. lan dara fi de. ay ca ñaari xale yaa ngi noonu. na kenn ki ñëw nii kenn ki ñëw nii ñëwal nii. na kenn ki ñëw nii kenn ki ñëw nii sóoraale ak bébé Sakess toogal nii matériel moo fi nekk mbër. toogal toog leen rek dégg nga. ay ca toog leen rek ngeen jël seen temps ñu xool nan lay demee. sóoraale ak bébé Sakess mbër toogal. mbër Souleymane waxal ak mbër mi nga xamante ne nii moom la arbitre bi jox ndam foofu noonu ba pare waxal ak moom. Arfan Badou Faye Djiné bu dee yéen a ngi may dégg mayaat leen ma combat bi en attendant waxal ma ak sóoraale. sóoraale ñu ngi lay si. waa ginnaaw bu ma sant yàlla. julu si yoon bi Arfan ralentiyel ma combat bi ma xool wala Badou mu ralentiyel ma ko. di ñaan sam pap bu baax tey bu may gën daf maa ñaanal te sant sam booy yu may àndal sam booy barki alxuraan dañoo sonn si man billahi wallahi wa taala ma tey midi soir sama garal combat baa ngi noonu sóoraale xoolal loolu seen lépp la ñuy bàyyi ndax man seen lépp di sant waa Gueule Tapée yëpp mu ngi noonu combat bi noonu la demee bébé Sakess loo gis yow bébé Sa waxal loo gis ki teg na fes ki teg na fes reporté ko ma xool yaa teg fes am ki yaa teg fes mais may leen ñu mbëri loo gis yaa teg fes daa teg fes ay ca looy wax am na lu la lamb may promoteur baa ngi nii toog après nga dox ko après nga def ko duñ def benn recours duñ def dara ay xale ngeen ñu koy félicité lamb lañ ko waaw lamb la yàlla moo ko may ndam sama kaw ñu koy félicité yàlla da ko jik lamb la quoi lamb la waaw ay ca mu ngi noonu ñëwal ak combat bi dogal nga wax ndeysaan loolu lamb la merci beaucoup comme doo ñu dimbali gars yi suñ direct bi ngay jëlaat sa bopp léegi gars yi wala ko ah waa di wax kontaan rek billaay di sant ñëpp di sant waa Gueule Tapée di sant Ada Fass maa koy sant barki Seydina Mohamed dafa jàpp si làmb ji dem dama kaa seeti mu ne ma tibb naa si kaas bi jox la yow nga naan ne ma yow yaa koy def moo tax man ba ma xëyee tey sama papa ñaanal ma ragalu ma dara di sant waa Gueule Tapée yëpp di sant monsieur le maire Abdou Aziz Faye di sant sëñ Dame Mara maa koy sant bu baax a baax di sant Aïssa Assus Guèye kontaan naa si yow. adversaire nee na da ngaa teg fii. maa ngi sant Omar Gueye. sa adversaire nee na di sant Ousmane Cissé. ñëwul ci loolu ba. maa ngi sant ñëpp di sant Korea. sa adversaire nee na da ngaa teg fii fees. yéen amoo leen loo leen ñuy diriger amoo leen yéen loo leen ñuy wax suñ plateau ngeen ñu fekk
liñ bëgg loolu ngeen di wax mënoo leen ko ngeen dem seen yoon sa adversaire nee na da ngaa teg ans sa adversaire nee na da ngaa teg fes booy yi moomuñ ñu booy non man sama digganteeg yàlla dafa sori yaa jàkkaarloo caméra yi sa adversaire a ko wax lan ngay wax santal nga gërëm amul ma siy wax waaw arbitre ñu ngi gis ñëpp a ngi gis waaw damaa jóg mu jox ma ndam ma dem ñibbi kii maa yow lii ban fees félicitation yàlla na la ndam li jig santal mu gaaw seen waa Gueule Tapée di seen kosu Kayra 2 maa koy seen bu baax kii jàmbaar la ama fayat di seen waa Egri suma jun di seen Dakar bi yëpp di seen ñëpp di wax Ada Fass yàlla nekk roi des arènes ñu koy ñaanal bu baax ok jërë ngeen jëf mbokk yi lii la Ahmed Ceddo woote woon tey fi nga xamante ne nii moom moo di arène nationale diggante Bébé Sa Thiès ak Sorale bu Médina dal di daan Bébé Sa Thiès jël bu rëy Sorale bu Gueule Tapée Sorale bu Médina nañ am si affiche yi moo tax ñu voilà Sorale bu Gueule Tapée daan na jël bu rëy ki nga xamante ne nii moom mooy Bébé Sa Thiès amul benn werante mu ngi nii toog ci plateau bi di xaar li nga xamante ne nii moo di man yàlla la fa cet quoi di wax man jàmbaar laa xale bu ndaw laa dama ko fenn man dama am doole boobi maa ban na nga judd gani du ma wax sama âge du ma ko wax non dama for 2006 ci suuf booy bi xale laa te booy bi ay ta drapeau baa ngi noonu Sorale jugal Cheikh Super Jamono jox la drapeau bi ayca mu ngi noonu jël na drapeau moom Sorale jël na drapeau Cheikh Super Jamono yóbbu Gueule Tapée wala mu daal di yóbbu Médina jërë ngeen jëf Arfan merci beaucoup Arfan merci beaucoup jërëjëf gars yi tey lii moo fi amoon merci beaucoup jërë ngeen jëf kontaan nañ ci yéen ayca mu ngi noonu jërëjëf mbokk yi mi ngi noonu ñu ngi leen di jaajëfalaat di nuyu suñu internautes yëpp di jaajëfal aussi le président Ndiogou Malick Dieng ñu ngi koy gërëm muy DG Lougaré TV di leen jox